la ilaha illallah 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 Muhammad Rasulillah Muhammad Rasulillah Abbayu Sadafal ya nu tere nur si janama la ilaha illallah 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 Muhammad Rasulillah Allahumma salli ala sayyidina ñoo ngi jéglu bu baax a baax wax ne maa ngi ci biir groupe di dégg waxtaane ci biir yëpp di ko rafetlu nag bu baax a baax ndax mag ñi dañoo doon ñoo xam ne si dañoo raw ba pare comme raw nañ ba pare nag képp koo xamante si nii yaa ngi xeeñ ci seen i tànk di jiima dox ci kem lañ doon dox da ngay jara sant bu baax ndax yéen a ngi génne loo xam ne si nii dafa réeroon ci biir mag ñi muy jaar-jaar yi ak yu si bëree bëri ndax Touba Sam diggante Touba Sam ak Sam falaa gone woo ba toll nii ma toll maa ngi belaat yaakaar naa ne su ma juumul fanweeri ak ñaar def naa ko kon wàllu sikar lu bëree bëri gis naa ko ci waaye nag xamee naa ci seen biir groupe bi loo xam ne si nit xaw ma ko ci woon kon li ngeen di sori sori mel na ni ñun sax daanaka yéen a gën a jege ndax dafa am loo xam ne dafa réeroon ndax mag ñi xañ na lu si bari daawuñ ko bind dañ daan def rek di jàll kon nag bu ngeen jógee tourné waat di gëstu di laaj di leeralaat yooyu gone yi nga xam ne si nii ginnaaw bi lañu feeñ dugg ci sikar si loolu day doon lu rafet seen siyaar bii nag ñoo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall yal na mel ne siyaaru sëñ Tuubaa ba woon te Sarsara ñoo ngi leen koy ñaanal te di si am nag rafet njort bu baax a baax ndax la ñu waxoon ne Baye Jagalam daan wax ne Cheikh Ibrahima nee na ab Baye Fall day yor jikkoy till mooy garab goo seen mu sëq rek nga jàpp ne bu ma fa jaaree naa fa for ab soccet wala dara lu mu mën a barkeeloo yéen a ngi doxe noonu ndax li ngeen di doxe gis naa liste bi fi ngeen jaar yëpp mu doon cadre yoo xam ne si nii ñoo daan jëfal sëñ Cheikh Fall Baye Góor doon cadre yoo xam ne si nii xam nañ leen bu baax a baax ci wàllu sikar ko kon fu si nekk ngeen jaar fa barkeelu fa loolu moom xam nañ rafet njort bu biir ni mënta asaat ndax da ngeen a dugg fu ngeen war a dugg xam yoon wi nag ba pare jaar si kon ñoo ngi leen di siyaar nag bu baax a baax di tuub bu baax a baax nag